tur bi rek moo xaw a gën a doy waar. tur bi kiiraay bi. kiiraay waaw dañuy juum ci baat bi. mais kiiraay moom lëndëm la. ayca jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes Cissé ngi leen nuyu bu baax ca fam leen daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People comme ni ñu leen koy defee rek di leen toppal kilifa gu mag gi chaque jour rek présentation bi du ma ci taay du ma ci sonn muy sama sëriñ Abdallah Soare borom xaas borom def gis tey moom laa ñëw seet siwaat mbokk yi maa leen ko digoon ne woon naa leen danaa fexe lu mu bon chaque fin de mois ma def ak moom ñetti émission ba ñeen waaye yaakaar naa weer bi moom bi mooy deuxième fois de sëñ bi mais léegi tey weer wi jeex nag wax dëgg yàlla sëriñ Abdallah borom xaas borom def gis mu ngi nii toog jëmm ji ñu jàkkaarlool mooy sama sëriñ man Cissé cheikh bi président Diomaye tijji na partem bu bees dégg ngeen ko def na lancement mi démb foofu ca kin fat place tuddee ko kiiraay ñu bëree bëri nag am loo xam ne nag ñu ngi ko ciy wax bëgg naa tey nag nga décortiquer ma loolu tey jii yaakaar naa xam-xam koo bëgg a dégg boo dégloo kilifa gi rek danga ko xam cheikh bi nuyu naa la ziar la. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullah barke borom Tuuba barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. dëgg la mbokk internet ñoo ngi leen di siyaare waa diaspora bi. dëgg la di siyaare waa Sénégal di siyaare waa monde entier daal. ndax ñëpp a ñuy seetaan macha allah. dëgg la waaw di la siyaare Cissé. macha allah di la ñaanal gudd fa nekk war ak. amiin sama sëriñ yàlla mën na ko yàlla def. amiin sama sëriñ macha allah nuyu ba am na solo sama sëriñ. sëñ bi nag fu may tàmbalee waxtaan wi tey fan yii yëpp la laajuma la ko mais tey damaa bëgg ñu commencé ko ci seetu téléphone gi. yaakaar naa sëñ Abdallah ku ko wax ko seetu téléphone goo xamante ne bii benn la ci mim réew. Sénégal ba Sénégal daj sëriñ Abdallah nga fi daan kër téléphone mu yëkkati téléphone am. téléphone bi mu lay wuyoo la naan la nangam ak nangam ak nangam ak nangam. waaw muy loo xamante ne bii dara du ci dañ. wallaay borom seet gu leer gi. wallaay waaw. waaw macha allah Cissé. waaw seet bi di moom. waaw téléphone bii rek la ñuy seete. waaw. ku ñu woo it. dana laal la waaw baax na jox ñu vocal. waaw sa tur ak sa tur yaay sa tur papa. léegi ñu xoolal la. waaw incha allah te téléphone bi lañ lay xoolal fu ñu nekk mën nañ laa seetal fu ñu nekk. dëgg la ndax téléphone bi la ñuy seete. te seet bu leer nañ lay nekk buñ la gisut delloo la sa xaalis. dëgg la yàlla xam na ko. te mosuma seetal nit delloo ko xaalisam. waaw wallaay. damay jàpp di seet bu presque 3 heures du matin damay na mujj naa leen damay liggéey yàlla xam na ko seet moom day mujj naa woo ma diaspora bi woote yow di woo ma boole yow nee na seet bu leer bi nga ko seetal waaw ni nga ko gisee kenn mosu ko noo gisee wallaahi yàlla xam na ko biig rek a ci mujj ñu bëree bëri nee na ma seet moom mu ne ma Sénégal yow kese yaa ma mën a seetal gis ma waaye nit mosuma seetal gis ma dugg naa fu ne sëriñ bu ne dem naa fa waaye moo seet loolu li may wax du am yàlla xam na ko ndax seet man damay jàpp nit ki mën naa koy seetal waaw mën naa ko wax fépp luy métti si yaramam waaw mën naa ko wax lu mu jànkonte ci ginnaaw dëgg la ak lii am si kanam yëpp dama koy wax yàlla xam na ko dëgg la bu bëggee sax même bu xamut at yi mu am sax ma ko addadee ma wax ko yàlla xam na ko waaw kon déjà maanaam seet boobu moom seet bu doy waar la daal seet bu doy waar la dëgg la ñu bari laaj nañ ma ñëw toog fii laaj mais bu ma leen waxee rek danañ ma yii seet boobu de wax dëgg yow rek lañ ko gisee gisuñ ko gis feneen sëñ bi nag man ko seetu téléphone la waaw macha allah seetu téléphone gi moom tey bëgg naa nga tojal ma ko sëñ bi seetu téléphone gi moom bëgg naa nga tojal ma ko benn par benn ndax man téléphone moom nuñ ciy seetee yéem na ma jaaxal na ma ba àdduna bi yëpp xam naa ne moom bëri naa ci ay morom ñoo xam ne nag seetu téléphone jaaxal na leen mais sëñ Abdallah moom seetu téléphone gi moom jaaxalu ko te moom kenn dong moo ko yor ci mim réew waaw seetu téléphone bi boo xoolee téléphone bi laay wuyoo moom lay seete mais nag secret la xam-xam si biir xam-xam la xam-xam la de yàlla xam na ne xam-xam la waaw mën nga koy wax nit nii du comprendre du kii wala mu toog nga koy seetal mais balaa moo gën ne yaa ngi koy seetal mooy nga commencé koo wax li nga xam ne moo ne si moom ak li mu jàll ak li nga kii bu am na nu muy demee sax nga wax ko lu tolloog li xaalis bi ne si poosam yàlla xam na ko kon boobu lay commencé nag na man de doy na waar man di seet bi mosuma koo gis yàlla xam na ko dem rek damaa seetal nit bu wax ko ku jigéen régalam ma ne ko fii ak ñetti at ñëwut mu ne ma billaahi wallaahi nit mosuma ko wax te fu ne di toog naa fa ma ne ko man gis naa ko
maanaam seet dama koy seetal nit boo defee sax bu dee ko feebar waaw ma ne la balaa semaine mu gaañu wala bu kii ne yàlla xam na ko man yu bari boo ñëwee fii di ma ñaanloo ma xam ne kii day dem bu ma la laajut rek xamal ne doy na waar waaw ndax dama la naan bu ma la loo joxe baax na wala man la baax na garaawut mbay ma la ñaan rek nga dem dëgg la lam gis baaxut de waaw allahu akbar macha allah macha allah Cheikh Abdallah Souaré borom xaas borom def gis borom seetu téléphone gi borom seetu téléphone gi borom xamb yi nga xam ne lépp lu ne ci yow téeméeri at boo ñëwee ñu sangala ci xamb yi mu dañ ba set wecc wallaay waaw xambi kaaraange yi waaw xambu kaaraange de am na ñoo xam ne ñëwatuñu sax ngir ñaan lu leneen de yàlla xam na ko dañu ñëw pour sangu waaw dañu naan ma man xam yi dong moo ma yëkkati ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma sa waa ji de li ma dégg mu wax si xam yi rek moo ma indi yàlla xam na ko luñ ci wax des na ci de waaw ma ne ko xam yi ma ne ko moo fi ne am na koo xam ne daa ñëw wax ma wax ko mu ne ma waa loolu daal li may sangoo xam bi kese laay indi moom kese utuma su leneen ma ne ko mu ne mu ñëw ma ne ko bàyyil ma seetal la mu ne ma loo seet ak loo gis-gis man ñaar lu ma leneen xam yee ma fi indi ma ne ko waaw loolu dëgg la ma ne ko bàyyil ma seetal ko pare wax ko mu gën a jommi nag ne ma li ma wax ni di kenn mësuma ko wax yàlla xam na ko allahu akbar lii ma dal moom nga wax te man maa ngi nii fukki at ak juróom-ñaar sëriñ bu siiw bu ne dem naa fa ku ñu tudd ci télé ba ku ñu raa suba ngoon fépp dem naa fa même kenn mësuma faj ku ma jox garab damay def sama traitement ba mu mujj arrêté waaye du ma gis dara ma ne ko fii de bokk ci moom yàlla xam na ko man defal ko mu sangu daa sangu de dem ñibbi nee na ma moo ngi jóge fi moom midi la fi jóge dem nee na ma billaahi julliwuma 2 heures ma ne ko mu ne ma julliwuma takkusaan julliwuma timis julliwuma gée damaa continuer ba ma xëyee suba sa laa fay lépp ma ne ko loolu de baaxut moom mu ne ma sama yaram yi yëpp a doon métti léegi li ma doon métti si yaram mu ne moo sedd léegi nag mënu moon nelaw ma continuer nelaw dafa yegg rek di nelaw waaw nee na daa continuer nelaw nee na ba suba sax la door a mën a jóg nag fay lu ko romboon ma ne ko loolu day teguñ ko ñaanuñ ko yàlla loolu moom baaxut ndax julli li nga war a julli mu ne ma déedéet damaa feebar nit ñaa nelaw mënu ma woon nelaw loolu mooy yëf yi waaw wallahi mu ne ma fi mu toll nii mu ne ma bi ma ko sangoo ba pare mu ne suba sax bi ma xëyaatee tëdd mu ne na daa gént ay kii ay baaxooñ ak ay segal di gént ci yaram bi billahi wallahi taala moo ko waxal boppam non man sëñ bi loolu jaaxal na ma maanaam xamb yi moom ku fi dugg sangu ba génn maanaam foo tëddee moom di nelaw faw nga gént ay mbir yu doy waar yoo xam ne waaw boo jógee yaa ngi fi boo paree mën naa la génn moom su ma ñëwee su may nelaw danaa gént yu mel da ngay gént ñuy génne sa yaram yi nee na ma ay baaxooñ dëgg la ay baaxooñ ak ay tan ndax ay segal moom la ñu génn si yaramam wallahi taala moom la ma am waay muy ay liggéey yu toj ak yooyu waaw liggéey yi ñooy génn si yaram yi dëgg la liggéey yi ñooy génn si yaram yi liñ ko def yëpp mooy génn si yaram yi maanaam xam bi dafa am loo xam ne buñ la ko defee maanaam boo ko sangoo da nga koy gis muy denc ci yow loolu moo tax xam bi gën a doy waar dëgg la waaw maanaam bu ñu la liggéeyul téeméeri at sax ba nga xam ne dañ lay ñëb di ngay raam di ñëw boo ko sangoo wallaahi boo ñibbee suba sa li nga ma woone ma dara métteetu ma yàlla xam na ko xam bi yëpp yu bëri fan yi xam bi kese moo fi indi nit ñi mu naan xam yi dugal ma ci ruq bi laa wër seeg yooyu yàlla xam na ko damay ree bu doyal mu ne ma ruq bi moom xamagu ruq bi laa yërëm moom wax dëgg yàlla moom képp koo xam ne xamagoo ko man lay yërëm di wax rek képp koo xamante yaa ngi seetaan émission bi jokkaloo Sëriñ Abdallah Souaré borom xaas borom def gis ñëw dugg ci ruq bi avant tout d'abord duggal ba génn mu soog laa seetal man moom loolu laay wax gaay ku ci yegsi rek na la duggal ci ruq bi waaw man moom xam yi lépp luñ ci wax rek sëñ bi des na ndax li des moom moo ëpp liñ ci wax ndax li ci nekk yëpp mënuñu koo wax ci jaar xam naa lan moo tax ma koy wax wax dëgg yàlla bu fekkoon ne nekkul loo xamante ne gis naa ci résultat du ma ci dugg kenn waaw ndax moom dugg naa ci gis naa njëriñ li boobaak léegi heure su ma ñëwee danaa fa dugg bala maa ñëwi am na ku ma ko wax Allemagne biig ku nekk Allemagne biig yàlla xam na ne loolu la ma wax mu ne ma sa wax ji la dégg te dara jarul ko sa àdduna nga wax loo xam ne defoo ko wala gisoo ko mu ne xam ni ko defee ni nga kii amutoon dara mënutoon a am liggéey nga sànk ko mu jëm di liggéey di ñëw jafe-jafe yi nekkoon si yaramam yëpp dañ mu ne muy liggéey wallahi biig la ma ko wax mu ne ma loolu rek moo ma yëm nag moo tax ma ne bàyyiwoon naa sëriñ ne bàyyil ma essayé la xool la ma ne ko waaw loolu de am na ma ne ko nit ñëpp boo waxee ñëpp a yem
kenn ku ne gëdd cëram ma ne ko yàlla mi bind sax daani naa si muxtalifuna maanaam dafa bind te yemalewut wallaay dëgg dafa yemal mu ne faxaal li ma yurid ma ne ko lu amit si coobareem la kon itam bul wax ne ñi jëpp a yem kenn mënut dara déedéet am na ñu mën am na ñu mënut dëgg la waaw ñaan moo yàqu instant yi am na ku wax loolu mel noonu biig ne ma ku jóg rek ne maa mën lii maa mën lee loolu mën leen a xeex loolu ci TikTok ma ne ko yëpp nit da yore téléphone am waaw di wax ne lii maa ko mën doo maa mën lee nga ne ko tegal sa téléphone ndax mënoo ko ma ne ko kan moo ko mën a xeex ma ne ko mënuñu ko leen dong moo ko mënoon xeex de mu naa ma ne ko gouvernement bi ku ne sëriñ laa ñu woo ñëpp ñëw testé leen ma leen kaay leen lii lañ bëgg waaw lii lañ bëgg tey ngeen def ko lii bu dee xam ngeen dara dëgg la ma ne ko bu boobaa doom neex ndeyam waaw wallaahi comme ni ñu wutee ci baccalauréat dafa jaadu tey ñu testé maaraay waaw loolu lañ war a def wallaay dëgg la daa war a def concours indi ku feebar ba tëdd ne kii daf feebar ba tëdd ñu ne na jóg ñu indi ku paralysé mu ne na jóg indi koo xam ne dañ naan yàllaa ci des kenn xamut lu ko dal dëgg la mu ne na jóg waaw indi koo xam ne xel mi dafa dof dem ñu ne na wër tey yàlla xam na ko waaw bu ko defoon tey résultat am man te lu mu ci teg mën naa ko wax tey mën naa ko lijjanti yàlla xam na ko wallaahi tey ma ne ko mën naa ko lijjanti waaw ci lu wér loolu la waroon def nag def yëpp concours def yëpp waaye ñëpp kenn ku ne ñaan dafa amoon géñoo goo xam ne ñooy yore ñaan ci lu wér dafa am ñan suñ géñoo suñ maami maamaat ay sëriñ lañu suñ famille yëpp sëriñ lañu yàlla xam na ko mën naa la wax samay fukki maam ak lu teg ay sëriñ lañu ba léegi nii samay papa ñun ñi sëriñ lañu loolu nag moom moo amatut boo demoon Jurbel ne kan moo fi sëriñ ñu ne la demal ñu sant soirée foofu mu Jurbel dépp bu la naan la foofu moom mooy kii mun la takkee xala ñu ne dinañ ko tekki boo telee ñu ne dina la ko fajal boo fekkee koo xam ne maanaam dafa dem ba feebar mënatul kenn amatu si moom yaakaar mun la yóbbu ko foofu suñ kër sax boo fa duggee donc buntu kër gi nii génne ci beneen ba buñ la takkoon xala mu dañ yàlla xam na ko saa nit ñaanal la jaaral ci biir kër gi génn ci biti rek mu dañ la ilaha illallah waaw même boo néewee kattan nii rek boo jaaree ci biir kër gi sa kattan ñëwaat macha allah yàlla xam na ko macha allah waaw loolu boo demee dëkk ba yëpp ñu dëkk Jurbel xam nañ loolu boo waxee Jurbel ban sëriñ moo naa lañ sant soirée ñoo fa ne dëgg la waaw loolu moom moo ne xam nga àdduna loolu moo fi amatul léegi daal léegi dañ ne ñëpp kenn ku ne day taxaw naan maam moon lii maam moon lii kenn ku ne day taxaw ne maam gis nga takku mbër juróom lu mu daj ñu ñëw ci tegul loxo dëgg la suñu maam ci ab d'éléphant yi kiw àll yooyu foofu la jële woon takk bi yàlla xam na ko ñun dañ doon takk buñ la takkee laar bi ñore buñ ko takkee boo ko sefee sax day ël di yëngutu allahu akbar yàlla xam na ko day ël di yëngutu boo ko sefee fen nii laar bi day yëngutu allahu akbar waaw kon nga xam ne loolu du caaxaan dëgg la waaw moo tax duñ koy fowanto du tax lu ne daa am na borom waaw man bu ma takkee tey léegi bu ma gisoon ni jigéen ju bëgg a togg añ ne man la du togg añ bi du ko togg billaahi balaa te mën nañoo taxaw ci ay 11 heures balaa midi 1 heure du togg añ bi day tëdd yàlla xam na ko allahu akbar lu ma essayé la macha allah waaw macha allah sama sëriñ tak am na li am na borom xaas borom def gis borom xam muy borom seeta téléphone bi wax dëgg yàlla moom daal moom bu ñuy wax ruq bi moom waajaangi waaw loolu moom yaakaar naa chaque jour dama koy seede sëñ bi gaa yi wax loolu juumuñu man mi koy wax xalaatuma sos ay wax di ko wax te xam naa ne moom àdduna jëru lu ma loolu boo gisee may seede yu rafet yi ci yow chaque jour maanaam ba mu méttee damaa ñëw nga defar ma ba ma set ñi ñuy wax sanga ba ma set teg ba ñëpp bëgg ma wallaay dëgg yàlla moo tax fu ma du ma la boo yemale kenn daal loolu moom damay taxaw di ko wax ca kaw du ma la yemale kenn waaw dëgg yàlla macha allah kontaan naa ci yow yàlla yokk xam-xam bi yàlla guddal sa fan barkeel njaboot gi amiin cheikh bi wàllum bayre yaakaar naa ñëpp am yittewoo nañ ko rawatina nag bayre place waaw bayre place man yor naa ci boo xam ne da nga koy bind ne takk benn bi ci kaw benn bi nga koy wis boo xëyee macha allah da ngay jaay mais bayre bi nga xam ne bu dee place yu ngande yi waaw grossiste yooyu am naa boo xam ne ci bopp golo nga koy soox dëgg la bopp golo waaw moom nga koy soox nga ëmb ko ci morso
nga suul ko fi si biir place wala nga takk ko ci kaw. dëgg la def ci plafond yàlla xam na ne jaay ma da lay rey. waaw suba ba ngoon. yow yaay mujj tëj de mais foo ne nit ñi fekk la fa. wallahi taala jaay ma. waaw yaay mujj sonn ne jaayatuma de. mais jaay ma moom. waaw foo tollu da nga koy def yàlla xam na ko. waaw wallaay dëgg la wallaay am na solo mais wàllum kaaraange ci oto. sëñ bi oto yi nga xam ne ñu ngi toll ci màggal ak Touba. waaw ku ne xam na ne jamono ji chauffeur su bëri ñu ngi jawal seen oto yi di ko dem Touba. te oto am na ay secret yoo xam ne te nii ku ko ci def oto boobu day dégg accident mais du ko mos a def. waaw yaakaar naa moom ku ñëw fii fekk ko fi moom fees del. waaw loolu moom macha allah. bëri na si. waaw am na yoo xam ne sax. dinaa ko wax am na yoo xam ne mën naa koo maye. dëgg la ndax période màggal bi lañ dem. waaw. gis nga oto. li may wax nii wallahi tàllahi boo ko defoon oto. bu naree mbokk fenn. waaw day taxaw du mbëkk te kenn it du ko mbëkk. dëgg la li ma lay wax nii. waaw secret bu wér pëng la. te oto boo ko defee mu tojjal bu fekkoon dañ koo yàq ba nga xam ne oto bi dañ koo yàq. pour boo ko yoree nga accident. boo ko defee oto bi du mbëkk fenn. tojjal nga ko. tojjal nga ko. Allahu akbar. gis nga dak waaye boo juumee ba def ko ci ginnaaw it. oto bi day dellu ginnaaw te dina rey nit. Allahu akbar. la ilaha illallah. waaw gis nga boo jëlee doomu poftan yi. waaw booy dagg mu ne nga tari faat ya dagg ko. ñeenti pono yi. nga teg si kanamu oto bi. kanam pono yi waaw kanamu pono yi. mu ne nga teg ci kanam. waaye après nga door a taal oto bi. nga avance si kanam mu tojandoo puuf. waaw waaye bu fekkee da ngaa arrière mu tojee wala nga teg ko ginnaaw. oto bi moom mënoo fexe ba rey nit. la ilaha illallah. boo ko avancé mu ne puuf ñoom ñaar. waaw yàlla xam na ne oto boobu du mbokk kenn du rey nit ba nga ko yore ba muy ko nga bàyyi du rey nit. allahu akbar. wallahi tàllaahi. la ilaha illallah. même ayatan kursi wu nii. boo ko jëlee bind ko ba mu mat. waaw nga teg ko si kanam oto bi. boobu assural la oto bi du mbokk fenn. ci baar bi waaw. dëgg la. nit ku ko takkit. oto bu daane woon it yow da ngay génn dara du la dal. la ilaha illallah lu métti métti yow da ngay génn métti da ngay génn yàlla xam na ko. allahu akbar. waaw yooyu moom mën naa ko maye. dëgg la gis nga itam nit ñi di dem Touba nii. nga dugg si oto bi. waaw bu dee chauffeur nga. boo oto bi boo duggee taal. balaa ngay taal. waaw da ngay wax ina ansalnaahu. nga taal oto bi mu ralentir. nga embrayage dugal vitesse bi. ne fii lay letul Touba. fii ba Touba. waaw yàlla xam na ne oto bi du accident. oto bi du paan. oto bi day ak Touba. dëgg la du mbokk fenn. jàmm rek ngay am jàmm rek ngay am. dëgg la. waaw ina ansalnaahu. waaw boo ko taal. waaw embrayage dugal vitesse. ne fii lay letul Touba. dëgg la. wallaay Touba rek ngay jàmm ak salaam nga ci am. jàmm ak salaam rek ngay am. waaw macha allah. bu dee nag client nga te mënoo def loolu. boo toogee si nii. si sees bi. waaw da ngay wax bisimilah xaaf. xam nga xaaf mooy xar bu góor bu mag la olof di wax xaaf. waaw bisimilah xaaf. bisimilah xaaf. bisimilah xaaf ba ñeenti yoon. waaw nga def li ko fii nga raay ko fii si sa tànki càmmoñ bi. tànk càmmoñ. yàlla xam na ko di nga dem ba ñëw te dara du la dal. macha allah. waaw bisimilah xaaf ba mu ñetti yoon. waaw. nga teg ko sa loxo. waaw raay ko ci sa tànk càmmoñ. bu dee da ngaa war a toog ci baa bi nii. nga kii nga bisimilah saytun baytun loot. bisimilah saytun baytun loot. bisimilah saytun baytun loot bu ñeenti yoon. nga def li ko fëgg ko si baa bi ngay toog. waaw door a toog. booba oto bi bu baa bi doon wekkeeku itam. yow problème. yow da ngay mucc. tarkal yàlla xam na ko. macha allah waaw yooyu moom boo ko kéwoon da ngay mucc. dëgg la yooyu moom lee maayu oto la. macha allah. chauffeur bi itam balaa moo taal. nga bind sooratu si kanamu oto bi. ci pare-brise bi. waaw xam nga da ngay gis pare-brise nii nga jël ko rek def ni sooratu. nga bind ko nii. waaw yàlla xam na oto boobu dana dem ba ñëw te dara du ko jot. du paan du accident. dëgg la même ñëpp buñ ko toppoon. oto bi kenn mënu ci dara. day ak fam jëm wallaahi. macha allah day ak fam jëm. macha allah sama sëriñ. waaw mais sëñ bi waa diaspora bi. bëgg naa ñu wax ci waa diaspora bi moom yaakaar naa kenn du leen présenté sëñ Abdallah. waaw ndax xam nañ ko bu baax ci wàllum këyit. wàllum këyit ak wàllum jaaro beeg wàllum ñaan gi daal waa diaspora bi moom kenn du leen présenté sama sëriñ.
waa diaspora bi de instant moom taa yëpp man la ñuy jokkool. lu bari lu ëpp doole. dëgg la maa ngi yóbbante seen liggéey rek macha allah. dana gën a bëri de moom. waaw maanaam bayra tubaab boobu. dañ ma ko siy laaj. maanaam ku bëgg ñu topp ko. waaw bayra tubaab même jaaro bi nii. am na ñu koy demandé pour jaaro pour ma defal leen ko. dëgg la waaw. maanaam wàllu ñu amut kayit. wala seen ñu dàq leen fan doon liggéey. waaw ñu bëri nee nañ pour ma defal leen yoo xam ne. dafay delluwaat te loolu am naa ci lu wér peeñ. dëgg la buñ la dàqee fi ngay liggéey. waaw incha allah buñ la defalee li ngay kii da nga dellu fa la doon liggéey. waaw macha allah bu fekkee da ngaa toog amoo liggéey itam. buñ la defalee jaar defal la sengat. bu soobee yàlla moom balaa yàgg. waaw balaa am weer nga am liggéey. waaw bu soobee yàlla loolu moom assuré nañ ko. même koo xam ne sa kayit dañ koy yàq. wala mu réer. wala nga koy lijjante muy te. incha allah buñ si jokkoo ñu xoolal la génneeloo la sarax yi nga war a génnee. mun na si ñaanalee nga am ay kayit. dëgg la dana lijjanti ku ci lu gaaw bu soobee yàlla. dëgg la loolu moom sëñ boo lawee leen sëñ Ablaye Souare borom xaas borom def gis ñu ne la. moo ci aay. macha allah waaw yooyu moom maa ngi koy lijjanti nit ñi. bu baax a baax macha allah. waaw macha allah sëñ Abdoulaye Souare borom xaas borom def gis mais Cheikh bi. gis nga lancement ki nga xam ne moom mooy président Diomaye parti bu bees bi. bu tuddee ko kiiraay. waaw ñëw na nag pour affronter ki nga xam ne mooy Sonko. naka nga gisee parti bu bees bi. waa parti bi de maa ngi ko gis démb la xam barki démb. waaw barki démb waaw laa gis ñu koy lancement mais. tur bi rek moo xaw a gën a doy waar. tur bi kiiraay bi. kiiraay waaw nit ñi xamuñu kiiraay bi de. waaw turu kiiraay. maanaam daa juum ci baatu wolof bi. xam naa loolu lañ indiwaale pour parisol bi. ak yooyu mais dañuy juum ci baat bi. maanaam kirlaay la bëggoon de wax kirlaay. mooy luy aar. waaw luy aar mooy kirlaay lu lay aar. mais kiiraay moom lëndëm la. maanaam doo dégg ñu ne la kiiraay daa am kiiraay bu nekk sa diggante. kii dafa lëndëm boo duggee si néeg te taalu la ñu ne kiiraay bi moo tax. pour maa gis dëgg la léegi kan moo soxla bu lëndëm. waaw la asamaan si ba sa yonent bi dem dañ ko dindil. kirlaay yi juróom-ñaari kirlaay bu door a àgg. dëgg la waaw kon kan moo soxla bu lëndëm ak kirlaay yooyu di kii. dëgg la dina dañoo juum bi dañoo juum si tur yi. dëgg la waaye itam mën naa am itam kenn ku ne sa xol. wala yàlla defee it mën na nekk de. dëgg la dëgg la waaw. day am yoo xam ne boo ko xasee jiital si àdduna wala nga def ko. pour nga juum day yomb. waaw pour nga juum day yomb. xam nga yu bëri maa ngi gis mosuma sax dugg si demin boobu wax. yu bëri. dëgg la ñu naan kii wor naag kii warut waaye bu dee war am nag amut. kenn ku ne ku waxee de war amu ci. yàlla la sa xarit def la loolu wala sa doom wala sa jabar rek. waaw doy na waar de. waaw doy na waar de. bu kenn bëggut loolu de. déedéet kenn bëggut tax place bi waaw wut lépp jox kii mu xëy def la nii ñu naan la warul la. yàllaa ko teg sa loxo. dëgg la yàlla moo wax ne boo gërëmul nit doo ma gërëm. déedéet. waaw yàlla moo wax loolu de. yàlla wax loolu. faw nga gërëm nit door maa gërëm. wërsëg bu bëri si nit laa koy jaarale nga door ko nga door koo jot. dangay gërëm kooka door koo gërëm. wallaay. waaye nee nañ ko gërëmul nit sax doo gërëm yàlla. waaw dëgg la yàllaa ko. kon dèjà moom sabab. day am. mais sabab ba yenn saa mu jot yenn saa du jot. loolu la nit ñi bàyyiwut xel. dëgg la yàlla daa wàcc nit ñi di leen xool. bu ko neexoon ñëpp jub. bu ko neexoon ñëpp dëng. bu ko neexoon ñëpp doon jullit. dëgg la yàllaa ngi ñu wàcc ñëpp te ñëpp xaaj bi yëpp dañ koy xarab. lu ëpp doole dañ koy xarab. di ko saagaat di ko wax leneen lu ne ñun di ko wax yàlla. am na ñoo xam ne nii ne yàlla amut gëmu ko. gëmuñu yàlla wallaay dëgg la. ay siif ak yooyu noonu. xam gëmuñu yàlla. wallaay dëgg la léegi bu ko neexoon moom. loolu yëpp dafay dëñ. mais yàlla daa ne damay wàcce nit ki. kiraaman kaatibiina maanaam ñaari malaaka laay teg sa wet. ñoom boole ak ñoom ñuy xool la ngay def ñuy bind. ñuy bind ba illa yawmal xiyaam ma door ko ate. dëgg la léegi kon dèjà sabab day am. waaye sabab it dana gaaw dina yéex. waaw dëgg la kon yow bu la neexoon. nga ne maanaam li ma la bi ngay ñëw fii. li ma la defal ngay seen la toog li ngay kii ba mujj am. bu la neexoon nga xarab nga xalab ma. ne ma yàlla ma ko jox de joxo taxaw ko. xalaat ko sëñ bi comme ça nu mel noonu la de. waaye loolu ñemewu ma ko mokkalaat. lu mel noonu la de. dëgg la maanaam dem ba jekkul.
waaw daal di jàmm naan jag jàmm naan yàlla voilà waaw jag lu séeréer di wax la waaw jëg jàmm naan jag jàmm waaw séeréer da koy wax de jëg jàmb jëg jàmb séeréer ko moom waaw ndeysaan mu ngoog waaw baatu jëg bi mooy am waaw mooy am jàmb waaw jëg bi nag séeréer ko moom mooy jëg jàmb waaw dëgg la foofu la nag la nit ñi kii wut waaye yàlla moom sa boppam lu am si sa boppam la moom moo ko wax ci lu wér de mais nag même yàlla jaaral yow si doon président ak yooyu ñun xam nañ loolu dëgg la mais si nit la ko jaarale waaw nit ñooy wax nit ñi fal la dëgg la wallaay dëgg la nañuy gore ñoom ñëpp rek boo ba dee waaw moom moo gën am na solo sama sëriñ sëñ bi loo bëggoon a jaarale loo xamante ne bii laaju ma ko waaw xanaa maanaam si wàllu kaaraange am na kaaraange bu ma xam ne waaw ndax dëkk bi ñu jëm nii ak at mi yëpp waxoon naa la ci bëri ay kii yëpp bis yu bëri ñoo ngi lab oto yu bëri ay élèves yu bëri ñoo ngi lab ñoo ngi def ni ak yaa yëpp moo ngi ci waaw ci été bi ñu nekk nii ci été bi waaw yooyu yëpp moo ngi ci la ma leen waxoon nañ ko génne dëgg la yoonu Touba bi nañ génne loolu dëgg la balaa fu ne lay dikkee waaw ci accident yeeg lakk yeeg dëgg la ndox mu bëri beeg nit ñi lab yëpp ci at mi la bokk dëgg la ku ko mën ku góor ku ne waaw na génne ginaar ak juróomi dërëm ginaar bu jigéen ak juróomi dërëm ku jigéen ku ko mën ku ne na génne ñaari kilo benn kilo mboq ak benn kilo dugub bu ko mën génne juróomi dërëm kese dëgg la ñaan ci soxlaam waaw dëgg la da nga koy wax nag ba pare nit ñi da la waat naan la mën naa def benn ginaar yéena ko suñu waa kër yëpp nit ñi nañ bàyyil bëgg lu yomb waaw lépp la ñuy waxaale waaw lépp la ñuy wax dañ ma koy laaj de ñëw kii di laaj na ndax benn ginaar laay génnee yéena ko suñu waa kër yëpp ma ne ko loolu benn ginaar daa mën a aar bi bakkan yu bëri dëgg la de kenn nit ku ne benn bakkan la mën a aar waaw bakkan mu ne bakkan koy jënd waaw ñëpp bakkan waaw ma ne ko benn ginaar ngay jën koy aare ko sa bakkan saraxe boo bëgg aare keneen nga wutal ko beneen ginaar dëgg la waaw loolu la amoon leneen lu ma ciy waxaat ñaareel ba waaw nit ñi buñ foyee seen bopp seen yaram dëgg la nañ faju waaw dëkku bi saa yi ñu dëkku balaa lañ nekk atum balaa lañ nekk feebar yi dañuy wàcc xale yu góor yi li ciy dem marka day daal yi même jigéen noonu mag sax rarement ngay dégg ku dee man maa la ko wax si at mi moo tax dañoo war a góorgóorlu baax seen yaram yi cat beeg bët bu aayee beeg nitu guddee yeeg liggéeyante beeg yëpp dafay bëri moom moo yàq lépp fi mu toll nii kenn ku ne nag daa war a jóg si boppam ba nga xam ne loolu yëpp da koy mën a moytu maanaam lu ñëw rek jàll yàlla mën na ko yàlla def te di ñaan itam sëriñ yi itam yëpp ak fu mu mën a ne kuy wax ak nit ki nga defal ko loo xam ne te yàlla tax fa man amiloo saalihan fa li nafsihi fa man asaafa alayha waaw maanaam yàlla moo wax ne dee leen nit ku ne lu mu def sa bopp kon dee leen defal nit ki loo xam ne lu wër lay nekk ndax boo dédee si bàmmeel it loo mën a lekk si nit ki dinañ ko indiwaat teg ko si moo tax kuy liggéeyal nit ku mën a doon liggéeyal ko lu baax jox ko lu baax jox ko lu wër peñ lu wër loo xam ne lii nii bu ko utiliser gis sa kii am na ñu bëri ñoo xam ne danañ ma dañuy fay sëriñ ba pare di ko woote du ma ko jot biig rek am na ma ko jox message boobu ñu bokkut ci yëf yi nañ génn ci yëf yi mu ngi yàq yëf yi lool mu yàq yëf yi wallahi taala man yi xalaatuma ñaanal nit dugalal ma xaalis boo ma jotoo ma même ku may ñaanal ñii wallahi taala boo ma woowee jotoo mu ma ñëwee woowaat la ak lu mu mën a nekk ndax li may dekk dama ko teg ci dëgg di ci defal nit ñi dëgg di ci wax dëgg te yàlla tax te itam naan ku ma warta ñaanal wala ku ma warta seetal ko la warta gis bu mu gis sama vidéo sax bu may woo bëgguma àq ban àq dama ko ragal dafa sew te kenn xamut kañ la te dee bi dafa gaaw masha Allah yàlla daal moo yore lépp yàlla ñu yàlla defal jàmm bu baax a baax masha Allah waaw amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf sama sëriñ kontaan naa bu baax amaan naa mbégte ak contentement bu baax jàkkaarloo waat ak yow wax dëgg yàlla ñu wecce waat xam-xam bu baax a baax di wax rek ne mbokk yi sëriñ Abdallah ngi nii sëriñ Abdallah Souaré ngi nii borom xaas borom def gis borom seet téléphone gi borom ruq bi xam bu ci ruq bi mu ngi noonu numéro yaa nekk noonu ci écran bi physique képp koo xamante ne yittewoo nga sëriñ Abdallah boo jokkoo ak moom incha allahu rabbi mu defal la ñaan yàlla faj aaju yi
nee naa jëmm ji de képp koo xamante ne bi bëgg nga sa aajo faju rek da nga jokkoo ak moom képp ko bëgg sa aajo faju di nga jokkoo ak moom ndax yaakaar naa jëmm ji doxul ci ay tappale doxul ci ay caaxaan lu wér peñ la yor danay maam ña dañuy wax danay mag ñi yëfi mag la yor yoru sax yëfi xale yaakaar naa kii moom li mu yor feeg ñëw beeg si fii doo xam la doo ko xam waaw moo tax képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek te bëgg sa aajo faju jokkal ak sëriñ Abdallah moom mooy borom def gis mooy borom xaas mbokk yi leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu des saata yéen beneen yoon ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf